أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum mbokk internet bu Mak TV ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal tey ñu am mbégte ak kontaante dalal ki xale bi nga xamante ne moom Mouhamed Alla Diop xale boo xamante ne mu ngi yëngu si mbirum sikar li nga xamante mooy taggu yonent bi ñi saa bu jimee am na lu ko xam ne suñu borom may na ko ci muy baat bu baax baat bu neex di ko ñaanal nag gudd fan ak wér bu baax a baax a baax parce que boobu ba léegi gis ne mu ngi bégal jaam yi tey ñu indi leen ko fi nga xamante ne Mak TV Sénégal dañu koy bàyyi mu présenté ak mbokk internet ñu ngi suivre Mouhamed ñu ngi lay nuyu. a'uuzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur ñu ngi nuyu àdduna bépp di leen siyaar di jox ñëpp seen wàccuwaay di ci jiital kilifa diine yi ci tarixe bi ñu jokk muy waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu bu nekkoon noonu ñu dugg Touba Tivaouane Ndiassane Canaba Yoff ñëpp di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay. tey li nga xamante ne tey ñu dugg si tuuti li nga xamante ne mooy waxtaan bi tuuti lan moo la dugal ci li nga xamante ne tey mooy taggu yonent bi jàng da nga nekk doomu tagkat yonent bi moo tax nga dugg ci wala loo xamante ne dafa nekk ci yow. waaw ñaar yëpp daal mi ngi ci. don la bu nekk ci man. bëgg-bëgg la. noppi damaa ñëw juddu fekk sama baay di ko def. ma jaar ci ay tànkam ba fi ñu toll tey. dëgg la ñaar yëpp da ciy joué. dëgg la nga nekk doomu Pikine ñëpp xam ne Pikine li nga xamante ne mooy woy musique dafay jar. nga lu tax duggoo ci musique bi nga bàyyi fële musique bi ñëw nekk ci li nga xamante ne mooy pour di tagg yonent bi. waaw mbir mi moom problème de choix la rek ak destin. yàlla mooy tracé yàlla mooy xool ku ko neex jàmm bi ko neex mu ne ci lii ngay tekki ci lii ngay doon. dëgg la waaw nit ki liggéey na métier ba tàyyi te amu ci dara. waaw ki nga xam ne mënu ci dara def ci sax 3 mois dugg ci am ci lu mu ci amul. kon yàlla mooy dogal. te it fekk ñu bëgg ko tamit. ndax musique bi lu mu fi doxit jaar nañ ci. waaye daanewul suñu yoon. moo tax ñu bàyyi ko daal di concentré wu ci li nga xam ne mooy suñu yoon. waaw daar nga ci musique doon ànd ak ñi nga xam ne mooy Samba Diarra Mbaye lan moo tax nga bàyyi musique bi. waaw parce que dama xam du sama cër. dama cay jaaroon rek am lu ma war a jàng muy maanaam sama baay damaa dégg mu doon wax jaar na ci kasak. way na simb way na mbapat. ma ne pourquoi pas du ma dem découvrir loolu jaar fi sama baay jaar ndax ma mën a am palmarès bi ma am. loolu moo tax ma jaar ci loolu. dëgg la nga xool musique bi ak li nga xamante ne tey mooy tagg yonent bi. nga xam ne fii mooy sa base daal nga ñëw toog. noonu la demee bu ñu jógee ci loolu nga nekkoon awukat bi nga xamante ne nga doon awu njóogu afiya. loolu moo tax nga dem ba ci biir après nga ber sa daara. waaw parce que dama xam ne mat na. ngir ma ber sama daara. moo tax ma ber sama daara. te bi may ber sama daara déggoo naa ci ak moom. waaw ndax moom sama grand la bu baax boo xam ne du ñu réeroo. bi ma bokk ci groupe am daf maa dalal jàmm. yaatal ma bokk ci ànd ak moom ñu def liggéey bu rafet. bi ma demee ba war a ber sama daara. waxtaan ci ak moom mu ne ma waa jot na nga ber sa daara ndax gunge doo àgg. te wooteel bés ñëpp wuy si la nga taxaw dëggal sa bopp. njóogu moom njëkk a conseillé loolu ànd ak ay nitam ñëw toog yëkkati xaalis bari di ma may tagg yonent bi. loolu moo tax ma ber sama daara. dëgg la tey li nga xamante ne tey nga xam naa ne nee naa boo Pikine moom seen jeunesse xam naa ne xaw na yéeme tuuti lan nga doon dund ci li nga xamante ne tey mooy Pikine fii. waaw Pikine dañ fi dund bari na. ndax Pikine moom dëkk banlieue la waaye dëkk la boo xam ne danoo mën a sot. te dëkk la boo xam ne danoo bëgg seen doom. waaw am na foo leen di teg rek ñoom ñu teg ñu delloo la ko. man Pikine rek laa am amalu fudul Pikine rek lay ndamoo. moo waral samay xarit lañu lu ma xewle dañ ciy nekk. rayante ndax sama jëmm ji. da nga gis mbër ba. simbakat ba ku mu doon. dina la teg foo xam ni. yow sax doo sa jëmm du fa àgg. ba foo mu toog ñuy wax ci yow lu ñaaw jaroon na ko joxe bakkanam. moo tax ma fonkaat Pikine ndax fair play li ñu dund. dund nañ fi affaire de jeunesse bu ne nag. waaye nag ñun moom dañoo concentré suñu yoon rek yàlla suturaal nañu ba. di kenn duñu dégg ci yenn yi daal. dëgg la jërëjëf ñu dem si li nga xamante ne mooy inspiration son yi nga xamante ne yaa ngi koy bind di ko génnee sa xam-xam bopp la wala sa papa moo lay bindal. waaw sama xam-xamu bopp la. man maay bindal sama bopp. waaw man nag loolu moom macha allah yàlla may na ma ko. morceau bu ne man maa koy toog xalaat jël sama big ak sama feuille bindal sama bopp. su ma paree way xool ba xam neex na sama papa waaye bu moo koy sax gënal moom ay way boppam. te loolu nag nekkul lu ñu fortaatu loolu ak jagleel la deret moo koy def. waaw ndax li ne woon sama baay la yàlla jël ko mayaat moo ko def ko ci man ak cant la. man maay bindal sama bopp. dëgg heure bi dana fekk ngeen nekk si li nga xam ne mooy programme conférence yi programme weeru koor gi mais ñu gis ne li nga xamante ne tey mooy feebar bi mooy confinement yi nga xamante ne actuellement loolu yëpp amatut mais noonu la dundee ak seen i fan si ak di leen bégal tamit. waaw métti na loolu nag waaye nag ci sant rek ndax ñu ngi gisante ak suñuy soppee ci Instagram bi. chaque jour maa ngi def direct Instagram. samay soppe ñëw. dugg ci direct bi. ñu ànd béggandoo Seydina Mohamed. dëgg la ñu ànd
wayandoo ci yonent bi ñu ànd saafonte bëggante te nag donte ko weeru koor gi dañ daan fekk ñu def conférence weeru koor gi dañ daan fekk ñuy def suñu événement mënuñu ko am ren ndax lii fi yàlla dugal waaye nag dinañ jàkkaarloo suñu soppe ci Instagram bi di waxtaan ak ñoom jàkkaarloo ñoom ci WhatsApp bi ak émission télé yi ñuy def ngir ñu bañ ñoo fàtte ngir ñu bañ a xam ñu nit fàttewuñu leen ñoom ñoo tax ñuy sonn voilà dëgg la kon tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Mak TV Sénégal Mak TV international nee naa la fii nee naa li nga xamante ne tey ci li nga xamante ne tey mooy li fi mooy sa son yi nga xamante ne def nga ko am nga boo woy yonent bi mooy bi nga inspiré wu genre ki liw bi nga xam ne si liw Baaba Maal bi boobu nekk na son boo xamante ne daal tabarakalla macha allah nekk li nga tag yonent foofu neex na trop est ce que tamit duñ ñëw tamit foofu tamit boobu ñu yëkkati tuuti pour soppee tamit daw xool la foofu yoneen be ku la bëgg raw texe ku la bañ juum na li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi laay lay la laa yoneen be way wii ne daari ba tax na duma bàyyi lu ma am yaa ma gënal woo waaw waaw li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi bismillah ma tàmbalee di way géeru géer ñee Seydina Muhammad li tax ma lay way du baat bu neex kay jofeel gi daw ma sonal yoneen bey aslantu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën si yonenti ana soppe yonent bi li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi jox naa la sama xol ba boole sama ruu nangul ma yaa gën ci man yonen ba feeñ naa fii ma ko yawmul isnayni lii leewal ni way di kañ Seydina Muhammad yonen bey ku la bëgg texe ku la bañ juum naa wooli ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi guddi fukk ak ñaar ci weeru gàmmu la juddoone ay waay lii lekk wer moo waral ñu gàmmu ngi jëmmi Seydina Muhammad moo waral waa Medina ñoo terewal Seydina Muhammad Makka dan la daan xeex nan ba tey amuñu ndam moo tax ñu nag woo waaw li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi li tax ma lay way du baat bu ne kay cofeel gi daf ma sonal man Mouhamed Alla Diop li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi Seydina Muhammad nabi mi may way li tax bokku dëgg yéene bu masaana doxoo daawul geesu ndax la mu daan gis ca kanamam la daan gis ca gannaawam man xalfa woo kama yara amaam tanaamu ay la woo wal xalbu la yanaamu lam yatasaabu xattanu huwa taabia Seydina Muhammad bu masaana war fas mbaa mu war gëleem mbaa mu war mbaam Mamadu dem àll ba ngir tegginal Seydina Muhammad julusu woo yaxlu julusu jallasa sala alaylaw masa an wasaba julli leen ci Seydina Muhammad li tax ma lay way du baat bu neex kay cofeel gi daf ma sonal man Mouhamed Alla Diop li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi jërëjëf Mouhamed Alla Diop kontaan nañ lool yàlla na yàlla wéral baat bi gis nañ li nga fi doxal neex na li nga woy yonent bi neex na trop ka macha allah mais ñu dem si li nga xam ne mooy projet Mouhamed Alla Diop actuellement si yan projet nga nekk
waaw ci projet yi ma nekk nag mooy bu fi yàlla jëlee mbas mi ak jàmm. bëgg nañu daal def bis. incha allah rabi jagleel ko suñuy soppe. dëgg la bu soobee yàlla ndax loolu moom lu ñu mébétoon la avant mbas mi. fa yàlla indi fi lii. bu ñu jógee ci loolu bëgg nañ dugg ci album. waaw ndax jot na. ñu def album mu wane bu baax a baax ni répertoire baa ngi fi macha allah. te ñu ngi liggéey. waaw yeneen projet yi ci topp nag. noonu lañ ko rangalee rek ba àgg fi ñu bëgg a àgg bu soobee yàlla. di si ñaan yàlla jàppale ñu ci bu baax a baax mosal ñu ci cet ak làmmiñ. ba su lu ñu mission bi ñu dugg ñu mën ko accomplir. dëgg la ñu mooy li ñu dugg si li nga xamante ne mooy li nga tàggu yonent bi bi ñaata fan nga ko liggéey. waaw morceau bi nag liggéey naa ko daanaka ci 2 mois. 2 mois ndax su ma mësaan a bind. bu matu dama ko fay bàyyi. di ko wayantu di làmbatu di ko wayantu ba amaat parole bind. ndax bëgguma koon cof. ndax olof dane bëri nga diwtir noo ci duggee rek nga ci taqe. dëgg la te man damay way yonent bi rek te yàlla tax séentuwuma ci alal. séentuwuma ci lenn. dëgg la dama koy def te yàlla tax na damaa bëgg Seydina Mohamed. dëgg la ba tax na su ma koy way. du ma ne naa ko way ndax am naa soppe bu yore million wala bu ma war a may nangam. dëgg la dama koy def lu ma ci fekk ma jël. du ma ci ñaan waaye lu ma ci fekk ma jël. moo tax nag léegi ma ne yonent bi pourquoi pas ma wayee ko xol. ma way bi ma koy dugal studio sax dama koy way di jooy. léegi loolu moo tax nag yëg-yëg boobu ma am. moo tax yonent bi nangul na ma morceau bi. ndax ku ne bëgg na ko xale yi sax dañ koy foowe macha allah. te loolu ak sant la. noonu la demee nag liggéey naa ko jël naa ci sama temps bu baax. ñu gis ne li nga xamante ne mooy surtout ay xale nga ëpp li ngay nekkal say moroom tey muy gis ne booy xoolee sax say moroom ñu lay aw nii boobu ba léegi lan moo waral loolu sa diggante ak ñi nga xamante ne mooy yaa ngi liggéey ak ñoom tamit. waaw man xale la yonent bi mooy tànn moom la lañ koy wax ki ñu tànn lañ ko tuddee yonent bi moom mooy ki ñu tànn tànneefu tànneefi kon man yàlla moo ma tànn ci seen biir jiital ma rek mais gënuma leen te samay moroom lañu. dëgg la kon nag waaw génération bu nekk ak la mu tollool man samay morom laa tollool kon samay morom laa war a waxtaanal samay morom laa war a convaincre ci lii ma nekk muy tagg yonent bi te man daanaka sama famille rek lay àndal ndax ñi may aw samay rak lañ waaw man maay seen mag ñoo mën a ñoom bokk ndey ak baay waaw samay rak lañ ñi may aw maa leen tett ci lii ñi may tëggal tamit seen papa ak sama papa ñooy ànd depuis 1977 loolu yàgg kon c'est la famille. dëgg la waaw man nag moom sama famille rek lay àndal macha allah. dëgg la dañuy xool li nga xamante ni mooy yéen jànkat yi am comme li nga xamante ni comme musiciens yi am benn staff yéen est-ce que yéen a ngi ci projet yooyu noonu pour taxawal staff bu dëgër boo xamante ni tey ci lépp looy dem après nga ciy gisante ak staff bi. Man de xawma keneen nag waaye man noonu lay doxee. waaw ndax man defuma dunduma ay buzz. man carrière lay def. te carrière nekkul lu ñu yàkkamti. carrière du benn nit moo koy def. ndax Souleymane Faye dama ko dégg mu ni réussir nekkul nga tekki yow dong da ngay tekki tekkaale sa famille loolu may réussir waaw te loolu mooy sama objectif maanaam def sama carrière ànd sa sama carrière ak samay xarit samay nit ak ñi nga xam ne wóolu naa leen ngir ñu jàppale na sama carrière di waxtaan ak ñoom ñu naan ma defeel nii ba mu antu ba àgg fi ma bëgg kon nag maa ngi liggéey ak staff bi maa ngi def li ma war lan la ba léegi sa nitu démb yi nga nekkal wala dafa am ñoo xam ne dafa yéen xam nga gaa yi gaaw a yëg succès tuuti rek Mouhamed Diop yëg succès daal mbaa yaa ngi ba loolu tamit dabul la si yoon bi man xaw ma sax luy succès succès man succès damay dégg turu succès rek mais xaw ma luy succès ñi ma xam dëgg-dëgg xam nañ ne ni Mouhamed meloon démb noonu la mel tey boo ma gisee samay bañ ngeen njëkk a gis ñi ma xam nañu toog fii léegi ñu teg son fecc ay ree la ma def li tax mu def ma ay ree mooy à part lu mu mën a doon nit laa être humain laa damay dund bakkan laa yor damay am yëg-yëg damay xool nit xaritoo ak moom mais tamit gënuma doomu aadama yi lii may def yàlla moo jël séddale rek jox ma baat ma doon porteur de voix keneen koo ci amoon nit di nga def féete place bi ma féete man la ko yàlla jagleel kon su ma génnee dama koy dem defi ñëw toog su ma ñëw toog papa laay doon Mouhamed laay doon bi ma doonoon kaf ak ñi may kaf ñi ma àndaloon ma àndaat ak ñoom continuer kon nag succès moom lu muy gën di yokk it muy gën di wàcc sama bopp yàlla di ma gën a yëkkati dëgg la Mouhamed jërëjëf yàlla yàlla yokk baat bi wér yàlla guddal sa fan defal la tawféex bare lépp looy séen si li nga xamante ne tey mooy si tagg yonent bi yàlla la wuy si yàlla la yonent bi teg loxo di la ñaanal loolu tamit yàlla nga sut tay maas tamit di la ñaanal loolu bu baax a baax yàlla ñu la dégg àdduna bi yëpp international fu nañu dégg la fa waaw di wax ni la ngay tàggatoo ak waa Mak TV international xam naa li ñu amoon si waxtu jeex na di wax ne xam naa ne fi mu ne moom waaw di wax bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo doon seetaan booba léegi ñuy def émission bi muy daal di neex lool waaw sama yaram daw na trop nag moom yëngu na trop ndeysaan waaw li may tàggatoo rek mooy sama kàddu gu mujj yàlla bàyyi fi bu baax a baax sama ñaari wayjur nga xam ne ñoom ñoo ma tette ci lii
ñoo ma jur ci farata si yàlla sunas Muhammad xamal ma sama diine xamal ma bu baax a baax ci la war a yëngu waaw ñooñu aw ma seen fay ndax nit jur na doomam ba tàyyi lijjantiwu ko ba doom ja sànku waaw kon nag boo amee sa doom toppatoo ko jaarale ko ci yoon waaw kooku yeyoon na ngërëm muy Cheikh Alla Diop sama baay maa ngi koy ñaanal baax sama mébét ci moom yàlla mottali ko ak sama yaay Adja Mbose Faye yàlla yokku leen bi jaay nabil Moustapha waaw may ñaanalaat bu baax a baax waa fondation Kër Rasoul ci jiital Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam mi nga xam ne mooy sunu président di sunu idole nga xam ni dàqe boo gis am na jàppal diw moom lañ yàlla jiital mu nekk sunu njiit tegu ci kaw ñu nawloo ko loolu doyloo ko loolu nag ndax ni mu mel ci Seydina Mouhamed ak jikko yi muy roy ci yonent bi waaw ci mbaax gi dal gi tabe gi fonk doomu aadama yërmande gi wax ju tey ji macha allah yàlla na yàlla yokku leen waa fondation Kër Rasoul ba sunu mébét ci Seydina Mouhamed yàlla mottali ko maa ngi leen di ñaanal ak képp kuy sama soppe rek Mouhamed mi ngi lay wax ñu ngi ci kanam te Mouhamed mi ngi lay wax projet yi nga avancé sama waa staff maa ngi leen di ñaanal bu baax ziar El Pro di ziar Abdou Konté Sadbou Niang Bara Seck Malick maa ngi leen di ziar bu baax samay rakk Moustapha Mbaye Cheikh Mouhamed Diop Junior ak Ibou Faye si Baxayda Diagne comme ni ma ko waxee rek ñoom Mamadou Ndiaye yóbbaale na leen ak ñoom Bokar rek Fallou Mbaye gaa yëpp rek maa ngi leen di ñaanal yokkute tawfeex bi jaaxe nabil Moustapha Serigne Baye sama xarit boobu nga xam ni ndeysaan moom daf maa bëgg lool waaw maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam waaw ba yàlla dogal mu nekk international waaw ñuy ànd fu ne nag ndax ko am yéene la ci man waaw Adja Kine Baye sama rakk it maa ngi koy ñaanal ak sunu yaay Fatou Mbaye Diak kon yàlla def jàmm yàlla yokk te def mu mucc xéewal bi jaay nabil Moustapha jërëjëf Mohamed la ñu indiloon tey fi nga xamante ne mbokk internet Mak TV di ñaanal Sénégal yi jàmm ak salaam yàlla na fi yàlla dindi mbas mi xam nga bañ nekkat suñuy activité jërë ngeen jëf ni demee saa su ne nag yéen merci beaucoup أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم